salaamaaleykum ñu ngi nii ca Touba ca kanam soxna si noo def. maa ngi ci jàmm. maa ngi si jàmm baax. yaa ngi ree de. Mbadou. wala nga kontaan. non waa loolu sax de. na nga dundee màggal gi. màggal bi xanaa mbégte rek neex rek. billaay kontaan wax dëgg fa yàlla sant sëñ Touba baax. ci li mu defal looy wax ci Touba ca kanam. pour gars yi mën a ñëw. pour gars yi mën a ñëw. waaw Touba ca kanam wax dëgg fa yàlla moom. association la boo xamante ni mu defar Touba moom moo ko tax a jóg. yaa ngi comprendre dañoo defal ay reçu yoo xamante ne nii ay reçu 1000 francs yu 12000 waaw reçu yaa ngi nii bu 12000 baa ngi nii bii at ba at la bu 1000 francs baa ngi nii par weer ba weer bii mooy carte membre bu 5000 moom boo ko daggee membre nga si Touba ca kanam bii mooy carte membre bi waaw bii 5000 lay jar at ba at nga koy renouveler waaw. bii mooy reçu bu 12000 bi pour mois 12 mois yëpp bii tamit at baat si nga koy renouveler bii mooy 4000 francs bi chaque fin de mois nga koy dagg wax dëgg fa yàlla moom dafa Touba moom moo ko tax a jóg ndax boo gisee defar na fi lu bëree bari tabax na fi lu jot ma si 10 hôpital yoo xamante ne nii 6 yi noppi na 4 yi noppi na 6 ñoo des ñu ngi si yoon bi nii tali bi tamit ñi ngi defar yoon yi lamp yi leeral dëkk bi garab yi ñu jëmbat yaa ngi gis mi ngi def tamit ay social maanaam koor gi bu ñëwee dañuy def social di joxe ay ceeb joxe ay suukar. parce que da nga wax lu mu ëppal solo mooy wàllum santé. wàllum santé mooy faj mi hôpital yi ngeen tabax. hôpital yi ngeen tabax gis nga loolu tey moom moo ko fi def wax dëgg fa yàlla pour jàppale askan bi rek ndaxte pareegul nag dañoo nekk si yoon nii. parce que mënoo wax réew bu développé sans santé mënul nekk c'est impossible. impossible loolu moom dëgg la moom c'est impossible. lamp yi leer na télé yi set na. bale nañ mbedd ni foo tourné gis jumaa ji mi ngi leer mi ngi baax. jarbaat noo def. maa ngi fi. yaa ngi ci jàmm. maa ngi sant yàlla. yaa ngi ree de. mbégte màggal gi la. ndeysaan murid man looloo ma neex sa ñoom loo wax ñuy la mbégte màggal gi looy wax ci Touba ca kanam. Touba ca ca kaw sa kanam rek. te wax gars yi ñuy gën a pëseefu. di ñëw di dagg carte yi ndax xam naa suñu njëriñ rek la ñun waa Touba. waaw macha allah kon daal mën nañu wax ni Touba ca kanam moo ko yar. waaw moo ko yar. waa yow sama jigéen laay wax wala sama jarbaat wala sama rak ndeysaan mi ngi sëgg dafa ragal caméra ginnaaw lañ lay comprendre dafa ragal caméra du màggal gi kese la ñuy laaj lu ne la ñuy laaj loo xalaat dañ koy laaj sama gars yi topp leen ma ñu dem.